jël ci gën a tas xamam bi ci biir réew mi dèjà bu ñëwee bu ñuy waxtaan ñoom dañ koy jël def ko CD nit ñi mën koy bàyyi seen xel ñu weex ñi nit ñi mën ci garder xam-xam waaye nit ñi du garder xam bismillahi rahmani rahim والصلاة والسلام على مولانا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين وعلى المختبين بآثار إلى يوم الدين بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سونوك سبوك دمازو تاي من نجل لمد جرومي بوين بجروم نياري بوين ndax ñu weex ñi xam ngeen ne du tolloo semaine rek àdduna baa nga xëyma ñiy jàng ni ñu toll mais bi ñu seetloo xeet yépp xeet bi gën a négligé jàng ci àdduna bi mooy wàllu islam bi ñu seetloo àdduna bi yépp monde bi yépp ñi gën a néew lu ñuy jàng ci àdduna bi mooy jullit ñi bi ñu seetloo dañuy wax ni Israël donc ci boppam moom Israël donc li muy jàng par at mu ëpp foofu monde islam yëpp li muy jàng par at ay yoonu yoon te xam nga Israël ñu ngi wax ne ay nanga million la mais xoolal Égypte donc juróom-ñetti fukki million la nga xam ne moom moo ëpp Israël yahutu adduna bi yëpp boo leen doon wut dana jafe nga am juróomi téeméeri million yahud mais dama lay wax ne la Égypte ni mu toll juróom-ñetti fukki million ak iranien ba réew arab yëpp réew musulman yëpp jee ñu ne Israël li mu jàng par at moo lu gën a bari lu jàng par at ñu ne diine bi gën a néew li muy jàng par at ci àdduna mooy islam par rapport chrétien ak yahud ak l'islam ñu ne boo demee réew adduna bi réew mi gën a bëri lu muy jàng par at mooy Angleterre gën a Angleterre France gën a France Égypte Arabie Saoudite ñu ne golfe bi ñoom jànguñu dara xaalis la ñu am di nox donc jànguñu dara loolu buñ ko dee wax buñ ne téeméer bu ne ñaara moo ci jàng dañu jànguñu dara comme Sénégal rek Sénégal nun ñi di arabisant soo ñëwoon tey bu ñu lay waxee ne téeméeri arabisant yoo gis Sénégal juróom dong ci jàng même ñi génn bitim réew dem ba ñëw kenn jàngatul wut xaalis coow wut ay jabar wut oto toog ñi jàng tubaab ku ci génn université pare nga la fa bu yàgg xamatoo dara jàngatoo dara Sénégalais yi même ñu jàng tubaab li ñu leen ay surnoog yu mel noonu donc jàngatuñu dara da ngay seen waa ji day dem université génn am licence am bi mu am mënu ci bind benn livre après ça lem na ko teg fële wut liggéey am liggéey wut dërëm wut jongama wut kër ne ci la ko ne xam ngeen ne loolu mooy li xew lool ci àdduna bi bu fekkee juróom ñii la maa ngi leen di wax ne leen gis nga téere yi sëñ Bamba bind am na téere yoo xam ne juróom benn yoo xam ne boo ko taalibe yi jàngoon ak sëriñ di topp sëñ Bamba ci jëfe ko Sénégal benn réew du ko gën a am diine benn réew du ko gën a jub loolu maa leen ko wax nag ànd ak ñeme ko bu dëgg-dëgg sëñ Bamba bàyyi na bi juróomi téere juróom benn téere yoo xam ne ma ne bu ko sëriñ si koy topp jàngoon wan ko nit ñi gém ko jëfe ko Sénégal mooy génne Arabie Saoudite te nekk islam 100% téere yooyu maa ngi la seen tur yi bu njëkk mooy tasawudu sixaar tasawudu subbaan maxaaliqu niiraan masalikal jinaan naxju qadayil xaaj xukkal buka ma ne juróom benn téere yi bu ko sëriñ si jàngoon ñi topp sëriñ Tuubaa di ko jàngal nit ñi di ci woote te ñu jàngal ko taalibe yi def ko ay émission mu génn def ko ay bande mu génn ni ñuy jëfee ko mu nekk séri nañu waar ci lii donc ma ne fii 10 ans Sénégal mooy génn jullite Arabie Saoudite ma jox la loolu Tijaan yi El Hadji Malick bàyyi leen benn téere boo xam ne
bu ñu ko jàngoon jëfe ko coow du am bi tijaan yi mooy ifham munkiril jaani mais El Hadj Malick bàyyi na islam téere boo xam ne mboolem lu yàqal islam bi mu nga fa mooy téere bu ñu tuddee Kibaatu Raaxibiina mais ànd ak lii yëpp da ngay seen ponkali muxaddam yoo xam ne amul sax El Hadj Malick bind ci googu wet du fi jeex kon loolu laltaay la ci bu ñu doon xool tey ni ñu nit jàng ngir imam Malik da ngay seen ku ne jàng na ko bi egg see xari lawal di ko wax te musta am sax luy mu dawana musta am luy moo taw Malik musu koo jàng kilifa yi mag yi ñëkk a bind ngir Malik xamu leen ñi mujj bindu la xam te mooy al Akhdari te yooyu yàggul ibnu Ashir muqaddimatu Izziya Misbaahu Saalik Seex Xalil yooyu téere nga xam ne benn amu ko ci juróomi téeméeri at ci kaw suuf la ñuy tiitaroo waaye ya nga xam ne bi ngir Malik amee kaw suuf ma dégul téeméeri at waa ñaar téeméeri at téere ñu teel taalifoon ñuy coow léegi ngir Malik yëpp Sénégal amul téere yooyu la Ibnu Abdul Bari li mu liggéey ci ngir Malik Xurtubi li mu ci bind Ibnul Arabi li mu ci bind ak Qaadi Abdul Wahab li mu bind ngir Malik ma ne bari wante ku coow ngir Malik te Sénégal xamul dara ci njëriñ te ñee ñoo bind ci laa yu wér ci ngir Malik dëgg kon loolu leer na ci bu ñu ubbi ci njàng mi ni ñu négligé jàng ni ñu bàyyee jàng fii mu ne koñ benn koñ ngay dem fekk ba juróomi téeméeri nit doo gis kenn ko am sariya bi di nga gis na ko am tariqa mais ko am sariya doo ko fa gis Sénégal di nga dem kër sëñ léegi di nga gis ñu am tariqa lool mais ku am sariya doo ko fa gis ñëpp dañu bàyyi sariya bi toppa coow ak xeloo waaw kon loolu moo doon sunu ubbi kaayu waxtaan wi point bi ñu jëkk jël mooy li tekkale diggante li ñu tuddee jinne ak seytaan baatu jinne baatu arab la alquran moo ko indi qul uhiya ilayya annahu istama nafar min al jinni fa qaalu inna samina quranan ajaba kon cosaanu baat yi mooy jinne wolof ak séeréer keneen amul turu jinne turu arab la nun dañ daan wax ngelaw diw ngelaw ku dugg loolu lañ daan wax ñi nga xam ne ñoo doon jëflante ñoom di wax rab kon rab ci jinne la ngelaw ci jinne la jàpp nga seytaane nag ci la jógee mais seytaane nag nekkul ci jinne kese seytaane mooy ku bon jikko ku ñaaw nu muy jëfe ku ñaaw nu muy tërale ku ñaaw ni muy doxale bu dee nit seytaane la bu dee jinne seytaane la moo tax ñun bu ñu toogoon tey di réunion wala di wax kii wax lu ñaaw di ko xalaat di ko tëral li ngay dégg nii mu leen seytaane parce que kii seytaane pire la kii ku bon la loolu kay lu ngeen ñàkk ak war xam ngeen ko da ngay dem benn kër fekk fa jigéen joo xam ne mooy kumba xàpparan ba mooy wax lu ñaaw soo bor kër gi non kii moom seytaane pire la moom sama jabar la mais seytaane la ndax lu bon rek lay wax lu bon lay jëf lu bon lay tëral kon doomu aadama boo xam ne day xalaat lu bon di rabat lu bon di tëral lu bon di ko jëfe di ko wax boobu nit seytaane la seytaane mooy ko sore yërmande yàlla te képp koy def lu bon di ko tëral di ko wax sore nga yërmande yàlla ndax yërmande yàlla kiy def lu baax di wax lu baax di jëfe lu baax moo koy am inna rahmatullahi qaribu min al muhsinin sunu borom mu ne kuy tegu ci yoonu baax di rafetal ci wax rafetal jëf rafetal doxalin mu ne kooku sama yërmande da koo jege waaye koo xam ne sobaan nga kon disaan leer na ci yéen kan mooy jinne kon jinne dina am seytaane doomu aadama dina am seytaane kon léegi jinne leer na seytaane leer na wax na leen kan mooy rab wax na leen kan mooy ngelaw léegi-léegi nag nga dégg ci biir loolu tuur mooy dëkk bii fi ñu dëkk fa ñu am seen xërëm ya te bu ñu demee di fa tuur ay soow di fa tuur ay deret du fa tuur ay ngala ngir neexal jinne yi wala bëgg jinne yi dimbali leen wala jinne may leen seen mbër daan
mbaa jinne jàppale leen ba seen mbër du am gàcce wala jinne jàppale ba seen sóor mën a dugal ay bit foofee mooy xërëm mu dëkk wala ñu wax tuur dafa xaraam doo dégg tuuru Ndakaaru tuuru Tëngéej tuuru Jolof tuuru nangam tuura ngoo nga dégg ay xërëm mooy fa ñu denc bopp nit yu wow ya fa ñu denc deru nit ña fa ñu denc béjjéen ya fa ñu denc caq ya fa ñu dëkk caax ya fa ñu dëkk fas ya fa ñu denc ay mbir yu bare bare nga xam ne dëkk bi su bëggee dal kaw beneen dëkk fa muy dem xërëmtu leen fay mu tudd xërëm ya loolu itam dëkk yu bari ñu koy am ba léegi moom kay dëkk bi kay saa wu ñu bëggee xeej baa nga dalee para baa man mi fa mu juddoo amoon na ko léegi raaf na ba ba laa ilaha illallah duggee dañu fi rax na léegi eggoon nañ ci ba mu juddoo nit day feebar njalbeenu nawet mu nekk mag ñi bañ mu dee njalbeen nawet mu yàqal leen seen tool yi yàqal leen seen jiw gerte wala seen baxaw dugub tax mag ñi daal di jël jinne jëbloonteeg moom posé ko ci waaju yu de jinne bi téye nit ka benn nawet bi am lu mat weer mbay mi woyof ñu rocci jinne bi waaju ne jànjang dee fir di jóge bi Guinée Bissau di ñëw fii ñoom buy ñëw bi egg ci yëg ne kat seen waaj yi feebar bi am fokk mu dee day ñëw ci moom firdu dañ koy def dañ daan bayal sama baay am firdu boo xam ne parce que day yore bagage yi rek day xoole donc ñoom dañ naan kii moom dee na ba noppi waaye dañ koy def nii bu ñu paree ba dem bi egg Guinée Bissau lañ def ci moom bu ñu ko dindee rek mu day dee loolu ay xërëm la tudd waaye fii ma juddoo ba laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah ñëwee loolu itam raaf na léegi daanu na say maam yi ko fa yor kon yooyu yëpp boo koy dégg doo am lu xew da ngay seet léegi fii ñu toog ni léegi nit daanu xërëm jinne di yëngu ci moom juróom benn xale yu góor téye ko muy xale bu jigéen mu tey mais li nga naan c'est pas possible bon te nekk lan moo tax kii jigéen rek la alors que mu yëngu juróom benn góor jàpp ko mënuñu joom dara barki dem ana benn xale joolaa bi ma tee parce que dama doon boo nga yëngel nii mais fan laa mujjee allahu akbar allahu akbar allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah du mu see dugg yi kooku dafa am keneen ku ko dugg moo koy may doole boobu de toog nañu fii ñu indi benn puso yeew ci benn waaye mu jógee booroo ngaay yi ba waa ji egg bi mais dañ koy yeew nii la ñu yëngalee oto bi may leen tekki leen ko ñu tekki waa ji ma egg jox ko loxo ne ko asalaamualeykum mu ne maaleykum salaam ma jox ko loxo mu jox ma loxo ma ne kaa ñuy dem ñu toog ba egg fii ñu ngi naan kii dafa yor dara déedéet suñu borom mu def loolu rek waaye yëg naa ne waaja am na lu ànd ak moom bi ñu pare ma ne gaa ñi kaay leen juróomi xale yu góor may leen téye leen waa ji parce que kii bu nu yuuxu alxuraan rek am dina am lu xew dafa fittax rëcc juróom benn juróom yëpp loolu kon am na lu nekk ci moom loolee moo ko may jooju doole bis ba ne ku ñëw fi danga ko fi gis kon jinne noonu lay def nit également am na lu ñu tuddee ay samp mooy gannaaw wanag yi am na xeer yu ñu fay denc wanagu tukulóor yi wanagu joolaa yi wanagu séeréer yi am na xeer yu ñu koy samp ak daggeeti kuur yi daggeeti kuur yi ak ay léeg-léeg ay affaires yu bari ca gannaaw wanag wa léeg-léeg maire bi dem fa sotti fa affaire ren dafa ganaar sotti fa deret bi wala yu mel noonu loolu moo tax ay samp muy nusub ci alxuraan yëpp ci xërëm la bokk ci xërëm boo xam ne Sénégal yëpp yu bari nañu koy def soo génn buntu kër sotti ca ndox xërëm la loolu dafa xaraam sotti ca ndox sunu yaay dañ dem benn dëj ba ñibbisi egg buntu kër gi maa ko seetlu ñoom nag ñoom dañ jël benn bantani for ko da ci di tuuf sànni ko seen gannaaw mais sama yaay ju ndaw man de damaa gis si yéen su bi ngeen jógee dëj dem ba toll ne buntu kër gi for benn bant mel ne ku ci tuuf li sànni ko seen gannaaw mu ne wax dañ naan dee wàññeekul ma ne ko moo yaa booy loolu taxul dee wàññeeku di ñu def ko benn bis nag ñaari fan am ko dee ci kër gi ma ne yaa booy kon ka yéen deelewu leen dee yéen a ko indi waale gis nga ñaari fan ngeen def diw sàngam dee na xoola yooyu aada démb ñàkk gëm yàlla ñàkk xam diine daf lay dugal ci lu ne barki démboo njaay
nonga yow nit ku baax ci lislaam seen dëkk ba fa liggéey école arabe moo jiite woon bay tabaa jumaa ja moo jiite góor gu jàmbaar loolu may wax ni mu toll ñaar si bi ndong ma ne nu yenu néew ba nuy dem benn jigéen di sitale ndox topp suñu tànk yi ne ñun suñu tànk yi nga xam ne noo yenu néew bay dem na ci jàmm topp ci kër gi ma ne ko dee soxna si di tawal jàmm am de bàyyi li ngay def bi daal yooyee nga gis yëpp ci noonu la boo xam ne mënta ñàkk mu leer ci biir waxtaan wi mooy li ñu tuddee ab dëmm yéen da ngeen ko gëm a gëm be dootu leen jaamu yàlla wax ngir dëmm jigéen ñu bare seen liggéey fee nag béjjéen ay cëwre ay per ay pitaaw ay fas ay galan yu bari tak ngeen ko leen liggéey ay xaatim xaaw lu ne ngi da nga ragal dëmm anakan mooy dëmm anakan mooy dëmm moo jinne bi nga xam ne mooy dugg doomu aadama bu eggee téye sa mbàq daldi dëpp sa xel téye sa mbàq dëpp sa xel dugg sa yuur di wax maa def nangam maa def nangam maa def nangam jinne jooju soo ko génnee nit ka amatul dara soo ko yaawa mu ne man koy woo ma dara kon ndeke nit kooku moo tax mag ñu baax ñi fi ne woon El Hadji Malick mu ne képp ku ne diw sangam dëmm la xaw ma dara de waaye yow boo dee moom sa bopp dugg aljana du ci dugg mukk ma ne ku sa bopp duggul aljana la may wuti wax leen ma waay ah mooy doo dugg rek dégg nga sëñ Bamba bañ ko waxee dafa ne nga ne nu mu tudd ñu ne ku ñu tooñ mu ne ku ñu tooñ di bañ koo tooñ moo gën comme da ngeen naan day lekk nit te kenn amu ci lu leer da ngeen naan mooy ku ñu tooñ ñuy sëñ Bamba ne kon bu ko tooñ mukk bu ca bokk mukk kon mag ñi kenn ku ne wax na leen ci wax waaye teewul nun ni wax ne ñoo duggee mag ñi ñoo toog mag ñi topp ñu mag ñi suñu àdduna ñu topp suñuy baaxu bàyyi suñuy baaxu maam la ñu topp sëñ Bamba de topp ñu El Hadji Malick ku jàng seen téere xam nga ne nun waa Sénégal akonoo wuuteeg mag ñi sax mag ñaa ngi aw ndeyjoor yoon wu yaatu weex tal wat fasu naaru góor weex tal jog ca fajar ñu ngay rëbbutal di dem nu toog ba yor 10 heures war mbaam jaar càmmuñ pénc mu ñu egg ñaan fa ndox ñaan fa lekk waxtaan fa ne dañ def mag ñi mën na nekk mënta nekk mukk ku am dunug Sénégal tey kooku ku nekkul naa fekk dangay xam ne ñun topp ñu El Hadji Malick topp ci Sëñ Bamba dañ leen tudd woo donc faale wuñu seen jëf seen téere yi jàng ni ko wuutee xaase donc xasay di gaa yi jàng ni wuutukaay xaase donc na pour ñoom dañ leen wax boo ko jàng am xaase donc waaye téere Bamba yi ma lim sànq doo dégg taalibe bu ko jéem mu jéem ko jàng di ko jëfe ak a néew nga gis taalibe yi ku ne man murid piir la jàng naa Masalikal Jinaan jàng Maxaaliqu Niiraan jàng Tawhidu Sixaar jàng Tawhidu Subaan jàng Xukkal Bukaa jàng na Njuqatal Xaaj maa ngi ci tënku ci tënk sama njaboot boo ko gisee dëkk bi téeméer yoo gis doo ci gis kenn ko xam lii ma la kooku sambalaa ci ndënd maanaam téeméer taalibe yoo gis doo ci gis kenn doo ci dina jafe nga am ci ñaar yu jànga lii may wax tegu ca teg ci seen njaboot sampara ci ndënd loolu maa la ko wax waaw loolu maa la ko wax ba yëba nga wër réew mi yëpp nag waaw beneen ndënd bu am ne yàgg naa ko samp mën na ñaar fukki at ak léegi mooy nga dem benn dëkk nga fekk am ca tànn fukki kër yoo xam ne jigéen ya fa nekk kenn du ca bàyyi waxtu te balaa kenn julli njàpp benn quartier ci dëkk bii réew mi Sénégal bi nga am ci fukki kër yoo xam ne jigéen ya fa nekk kenn du ca bàyyi waxtu te balaa kenn julli njàpp ay balaan ko am ci réew mi fukki junni laa ci teg di ñaar fukki at bu rappee mu wutal beneen abago ba ko ba léegi ku ko am na ma ko jox am nga ko bàyyi ndaw amu ko yéen amu leen ko yéen jigéen sambaraan dënd bi hey sëñ bi yow de amuloo ko sambaraan dënd bi de depuis ñaar fukki at yu tegu fukki junni baa nga sama poos su rap wax naa ko bàyyi ndaw keroog su rappee rek ma wutal yeneen fukki junni dugal sama poos di ko laaj waaw benn quartier am ci fukki kër yoo xam ne jigéen ña fa nekk du ñu bàyyi benn waxtu te balaa kenn julli jàpp balaa nga am suñuy jibaar yi des bi ñu ginnaaw ci islam nit le bi ñu nit le islam ñàkk a topp ñàkk a topp islam maa la wax loolu ak jafe nga dem quartier fekk ci fukki kër yoo am ne jigéen ña fa nekk dañu jàng alxuraan di sa turu yàlla ak jafe mu am
te julli juróom yombul mu am jàng alxuraan sikaturu yàlla normal jigéen ñi góor yi lañ ko bàyyeel waaw kon seytaane leer na jinne leer na rab leer na tuur leer na xërëm leer na sampa leer na dëmm leer na ah ku fi nekk nag naan di way dëmm nag bu yeboo nga xam ne boo dee sa bopp mu dugg aljana bopp bu dugg aljana xam nga nooy lekkee loo fay naane loo fa yëgee lu ne ah see leen rek waaw loolu dama ko yàgg wax di ko yàgg pour ñaar fukki at da fanweeri at daaw Seydou Diagne si mii mu Ndakaaru mii daal di wax ci gàmmu ga ne ku neen diw day lekk nit li ko wér mooy sa boo dugg aljana taalibe yi ñëw di ko am ma ne ko wax naa ko lu fanweeri at maa ngi koy wax bu leen ma ko nettali kon la ma woon da ngeen ko gëmul woon ma ne sama benn mag kon yow du dugg aljana mu ne man ko barke nee nga mooy sab sëriñ te wax na ko te la wax nga ko ba tàyyi yow dégg naa ngay diw moo lekk diw moo lekk diw ak diw yow itam kon yéen bu ngeen dee jaru ñuulee leen bu yëba nga xam ne bu ngeen dee safara ngeen jëm kon ñu yëpp beneen point bi ci tegu moo jinne yi dañuy dund comme ñun dañuy lekk comme ñun dañuy naan comme ñun am nañu dëkkuwaay comme ñun am nañu ilimaan am nañu attekat waaye nag am nañu dañu saay-saay lool comme ñun de waaw am nañu tam ay yéeféer am nañu ay yahud am nañu ay chrétien am nañu musulman waaw waaye yëg naa jinne yu bari yu rëy ku saaga Abubakar wala saaga Omar li chiite yi def du ko ci Sénégal comme chiite waa Liban yooyu la ak waa Iran yi jóge ba la ñëw fii di samp seen diine ma ne seet naa jinne yu bare ñu am ni ñu leen di ree ñooño mook ñuy ree yahut ak chrétien moo yem donc surtout yahut na parce que jinne yu bare moom kon yooyu jar naa moytu Abubakar ak Omar Ousmane Ali fi ñu jaar yoon Yàlla Muhammad ku leen di saag ngir bëgg ay dërëmu àdduna def nga musiba kon jinne dañuy dund comme ñun dañu am kër comme ñun mooy troisième point bi day ñëw ci yonent bi day tukki ñu di ko yonent bi nuyoo ko ne ko dañ lay laaj kat nun jinne jullit yi ak jinne yéefar yi dañu xëccoo kaw suuf ba ñu xeexoo ñu bëgg na yow nga séddale ñu ko yonent bi ne jinne jullit ñi yéena moom kaw montagne yi yéena moom biir ville yi ak biir village yi yéena ko moom yéen jinne jullit yi yéen jinne yéefar yi yéena moom pax yi yéena moom gorot yi yéena ko moom ak lëm yi mooy pax yu rëy yi carrière yi yéen lañ ko bàyyee si ngeen te yooyu noo ngi nii ku fay dem doo def ay ñaan waaw jinne yi nag seen seet bi gën a rëy kaw suuf mu ngi ci biir géej waaye nii la ñu def seen jinne yéefar yi ak jinne yu li moo tax jinne bu la jàpp ci àll lekk faj ko xaw a jafe waaye bu dee biir dëkk bi nag moo gën neex a faj yooyu mot a bàyyi xel kon jinne yi buñ jógee ci loolu ruq bii ñu di ko wax wanag jinne yi foofu seen féexlukaay la ndax la ba doomu aadama yi def day nekk seen dund gis nga yàlla mu xere nit la mu lekk bëggatu ko ba sànni ko foofu day nekk seen dund moo tax toujours islam ne la booy dugg duus ñu bëri fàtt nañ wax naa ko émission wax naa ko lu ne booy dugg duus démb damaa gond jumaay point 1 pare benn waaye ne ma émission ya nga doon def daa boo nga di ko continuer ma ne ko nit ñi nag li ngeen bëgg mooy dañ leen defal lépp man maa jël téere 100 000 francs jàng téere ba mu jeex segg téere ba defal leen ko conférence defal leen yëpp yéen li ngeen bëgg mooy conseil loxo rek su fekkee da ngaa bëgg man ma delluwaat ci télé yi wala rajo yi di wax pour mu jëriñ leen loolu pare wu ma pour dox ko soo paree pour dox ko nga dox ko pour tax wax naa ko dëgg waaw
même comme naa yéen ñii di ku ci nekk li ngay bëgg mu oustaz daal moo def benn effort man dama def benn effort mais man defe naa man su ma defee effort jënd téere 100 000 francs 75 000 francs 50 000 francs def ci ay temps di ko jàng ba mu leex ma am téere bi pare war ko def bande war ko def ay conférence war ko ay waxtaan taal dama oto ñëw mais am na effort boo xam ne yaa ko def waaw mais nit ñi moom dañu bëgg a toog loolu kay lañ koy defal mais du noonu ma ne waa ji nag loolu yéen ñi bëgg a dégg suñu kàddu yéen ñi bëgg a jar suñu xam-xam yéen a koy toppatoo man tàyyil naa pour dox ci loola mu ne ma xam ma ne ko waaw mu ne pourtant nga déggate mu ne ko waaw ma ne ko man su may def bari na ma def conférence moo jëlee fii maa luyee rajo maa luyee base maa luyee type maa luyee siis maa demee communication yëpp te maa war def conférence bi maa koy def lu ñi def lu ñuy def dara xam nga posé lo diine bi am nañu parce que am lu fi yàlla dara jëriñ kaw suuf dañuy dox ni comme robot rek dara la ñuy defal diine ji di alors que loolu bande dëmm yi ba nga ko defaree am na benn xale ba mu ngi dëkk Gambie parce que bande yëpp moo ko tax Europe bande dëmm yi doon dëkk waa ji nga xam ne moom la jëkk defal bande dëmm yi dem na ci loo xam ne gërëwuma ko ba bi yow ma am te na mujj jëfandikoo waaye bande yi mujj naa ko joxe mu dem benn xale jël ko yóbbu ko Europe di ko tas mu ne ma jël nga wax Europe sa bande dëmm ko ci Europe am ni ko yóbbu bi Amérique mais loolu mooy liggéey bi kon jinne yi barab yu salte yi duus yi dañ koo bëgg a rol dañu bëgg a mbalit dañuy demee boucherie fa ñu rendee ndax dañu bëgg a deret kon yëpp li muy tekki mooy ndeke barab yooyu boo ciy dem war nga am turu yàlla moo tax ñu teree kuy dem mbalit yu guddi waaw léegi nag jigéen yi taayil li da ngay toog bëgg gee nga ne yóbbul ma li mbalit ba yow xale bi yóbbu am na ko am pes tey mu yóbbu yooyu mën na bàyyi xel wala barab bu lëndëm lool dañ koy bëgg guddi kon ñu bàyyi xel ruq-ruqaan yooyu barabu salte yooyu ci mbedd yi yaa ngay fekk Ndakaaru di ko fekk Géejawaay di ko fekk Parcelles di ko fekk Tëngéej salte yooyu canal yu salte yooyu yëpp jinni bon yi dañ koy bëgg kon yooyu jar naa bàyyi xel suñu jógee foofu ñëw ci jinni seen lekk jinni day lekk comme ñoom day lekk yàpp day naan deret bëgg nañ ñebbe bëgg nañ ceeb yuy lekk ñoom dañ koy lekk am lekk yu ñu sawarul nag waaye lekkaan ngay lekk nga fàtte wax bismillah ne barke sëñ bi bu boo ko yow lekk ba biiram fees ndax li nga wax taw ko ne barke sëñ bi teewul ci ni lekk ak yow darajee sëñ bi teewul ci ni lekk ak yow bismillah rek turu yàlla mi la yiif ko donc nga ngay wax jine taxaw di la xool loolu mooy lekk wala nga fàtte wax bismillah nga lekk ba ci biir nga fàttali ko nga ne bismillahi awwalahu wa axirahu bismillahi awwalahu wa axirahu bismillahi awwalahu wa axirahu mu wàcc la mu lekkoon moom jinne bi waaw mais soo ko defoon nag ah yaa ko may ma lekk ba suur de te mu nga sa biir nag su paree fooye la nag ñaata ngis ku reer ba suur xelam nekku ci loolu mooy yàlla ñaata ki ko lekk ba suur ma ne nelew yoo xam ne même julli fajar sa tal ko julli ah te xam ngeen ne bàyyi naafila guddi ngir suuraay gu rëy sëñ Bàmba nee na loolu ci musiba yi génn ci la bokk nee na réer ba suuraa nga ba teel a mën naafila guddi teel a mën sikkar say sikkar yi teel a mën jàng alwaan guddi sëñ Bàmba nee na li gën a ci musiba boobu ci la bokk wax na dëgg ndax amul benn jullit boo xam ne war nga tëdd benn guddi te naafiloo doonte ka ñaar rakk wala ñeent soo gis sa witar tëdd wala boog nga teel a yeewu naafila ñaar rakk wala ñeent wala dégg nga moom juróom benn wala juróom ñett wala fukk julli suba soo ko jot waaw wala boo defee naafila jàng akatul alxuraan wala jàng akatul tur yàlla subhanallah walhamdulillah
wala ilaha illa allahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah ba nga am ci téeméer waaw la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ba nga am ci téeméer allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim ba nga am ci téeméer astaghfirullah ba nga am ci téeméer waaw yu mel noonu ñu soog a julli ñu toog a zaatu nag waaw waaye guddi gi yëpp gée doon nga julli safaak witar nekk télé bi ba tëdd ba bët set ñaara kay fajar doog suba sa guddi yëpp peete na te ñaata nit ñooy def loolu tey jii ñaata nit ñooy toog yooyu demee ne mooy ku dund ba dee te egg ñu ne yow di jot a peese lu am solo waaw mu ne bu leen def seen guddi yi comme mbaam mu dee ñu ngi bi luy mbaam mu dee mu ne xam nga mbaam mu dee kenn soxla ko fa mu tëdd fa tëdd rek noppee xee ñëpp mu ne loolu mu jur bu am ne sa guddi gi yëpp da ngay passé ci caaxaan dong ak ci bànnee dong da ci jaamu yàlla kon mooy way rek ko ay mbokk yi ku ci liggéey ci noonu waay ñibbi kër ga jóge jàkk ñu sa kër balaa ngay tëdd nga am ñaar rakk mbaa ñeent mbaa juróom benn mbaa juróom ñett soo ko dundee sa wax bi tëdd waaw wala bu fekkee ku farlu nga julli loolu bañ a fermé bañ a wax witar nga bàyyi ba 4h30 nga yeewu naafale ay rakk soo ko wax witar toog tuuti buñ salaatoo nga julli ñaar rakkay fajar dem jàkk ja gis ngeen lii la mag ñi xamoon mag ñi lañ doon yare nit ñi waaye tey bari na ñooy dégg tey jii di soow ci rajo yi di soow ci mbirum diine ji amul dara ñu naafee la guddi amul ñu jàng alxuraan mu leer lu leer turu yàlla amu ko turu yàlla ba wu alal nga ciy wut di ci wut jinne jakkamata yoosin ak yu mel yooyu turu yàlla daal turu yàlla daal mooy tur yi nga xam ne moom la ci alxuraan yaa allahu yaa rahmaanu yaa ratib ak yu mel noonu kon jinne nuy dem bu ñu lekkee yàpp sànni yax yi yax woowu yëndi moo ñaan jinne bu ko jot mu doon lu duuf ca moom noonu julit bu ñu lekkee yàpp tabaski korite ngénte mbaa lu nu am ñu reeni ci xar wala béy waa nag wala gëlëm mbaa yu dëgg na lekk bu nu lekkee parti yax bi sànni ko fa la yëndi moo ñaan jinne bu ko am rek mu fekk ma dell ak yàpp kon yëpp xeetu lekku jinne yi la moo tax mag ñi leen daan bañ nga seeñu yax ba noppi nga dugal ko ci biir sobe na am boo ko sànni rek yaa ci pare mais sa morom pare wu ci de mooy beneen jàmm bi juróomeelu point bi te mun na am mooy mujjee mooy jinne dina dugg ci yaramu nit ndax yàlla dafa may jinne su ko nee mu nekk ngelaw waaw sooy wax tuddoo yàlla mu dugg sa gémmiñ toog sa dënn waaw wala nga tëdd lee moo bu dee jigéen moo dugg sa kanamu jigéen waaw mbaa mu jékki-jékki dugg say bët mbaa mu dugg sa bakken mbaa mu jékki-jékki wóor ko ne yow yaa ngi ci sobe mu caf sa wet dugg yooyu yëpp daf ko def yaramu nit parce que yàlla may na ko mu def ngelaw comme calamer taf rek dem yoonam moo tax yónni bi ne na ngeen bàyyi di fanaanoo sobe su ngeen ko mënee waa dina njaaxum de ah ndongo wax naa njaaxum de ah yónni bi ne bu ngeen mënee bu leen def seeni yaram yi waay comme niw bu nëb loolu mooy lan mooy fanaanoo sobe ku yàlla may ba nga tëddee nga sëy mu ne boo mënee nga sangu soo mënul sangu nag mu ne nga njàpp ko soo ko tëddee moo ca gën soo mu sangu ci guddi gi rek nga dem njàpp soo ko defee seytaan du am coppee ci guddi gi xam ngeen jàngale boobu leen yéen de wax ngeen tumuranke na am de tumuranke mooy man de musuma dégg loolu may daaw mu ko jëfandikoo kon ku yàlla may premier guddi nga sëy nga mën a sangu moo gën soo mënta sangu nag nga dal di njàpp soo ko tëddee moo gën kon jox naa leen léemaay bu réyee ngoog seytaane bu ñëwee du mën ci yow dara du am ci oppee moo loo am ko amee jene ba Ndakaaru nag ñëw ba buun
waaw te jigéen ñi ku ci am baax may leen ma seen noppa yi ku ci am baax bi jee 6 heures ci ngoon war nga sangu ji jul tisbaar jul tàkkusaan fay ko yéen du ngeen ko def kat ku ci am sa baax set nga xool jënd bi soogul demal sangu ji nga jul tisbaar keroog ak tàkkusaan ku ci am baax bi set da nga xool fajar sa baax set ba setagul demal jul timis fay gee soog jul suba ñi mel naa waat ne juufeen duñ ko def fayen duñ ko def ci sant jaal duñ ko def ci sant baax duñ ko def waa baaje noonu kon li islam bañ ci ndaw si baa am set jant bi soogul sanguwul fanaan bépp set sanguwul jigéen bu sa baax setee mu set na demal sangu ji bi gën a garaaw nag sa baax set sanguwoo sa jigéen soxla la nga ne ko ayca islam da koy tere baax bu jeexee demal sangu ji war balaa waa ji ñëw gis ngeen de kon yooyu jar naa bàyyi xel kon jinne dina dugg yaramu nit am naa fi xale bu jigéen boo xam ne faral lañ koy tukulóor la xale bi dafa ñëw jigéen bu bët jigéen la nag moom ni ko yàlla bindee bëtam yi bët yu rafet la yore waaye xale baa ngi xiiboon ak xiiboon ba nga xam ne yaayam da koy xool ba yàgg rek jooy ñu indi xale bi jóge ko France xale bi ñëw ma xool ko xale bi am naag moom waxtu te jinne waxul ma sonn ma ne bàyyi bu ma toog ma wax xale yi ñu aw ma xale yi ab noonu parce que 30 minutes dara xewal yaa ji mooy kon dafa amul jinne ma ne ko am na jinne de xale bii am na jinne ma ñëw ci xale bi 2 heures du parc jëm 3 heures ba 4 heures ponkal mi soo ko yëngu mu ne ma yaa dëgër bopp mu ne ma yaa ma gën dëgër bopp mu ne waaye saa waay yaa dëgër bopp xale bi xanaa nanga koo nopp maa ne ko dee day tukulóor te ñun séeri tukulóor daa seer ci noonu mu ne kii France yóbbu nañu ko fu ne sëriñ yëpp dem nañu France dara waaye nag laal nga mbër tey de ma ne nga itam dañu ngaa mbër tey de ku yàlla dimbale no continuer nag ba ma yeew no waxtaan ma ne ma ñun mbooloo lañu waaye man maa jiite xale bi maa téye biiram man maay toog ba mu neex ma muy bëgg a dee ma bàyyi baaxu jigéenam mu ñëw léeg-léeg ma yeew ko ba ñu hôpital bu ne gaa yi pigi dara ma ne yaay ji loolu dafa am mu ne waaw baaxam noonu la mel maa ko waaja ba waaja jébbalu tuut mu ne ma nag pare koo de beneen waaye muy ñëwaat maa jiit ma beneen waaye muy ñëwaat kooku ñëwaat kooku ne xale bi maa def ci moom cancer ma ne yaay ji dafa am cancer mu ne ma waaw nu dem ba mu tuut ma ne ko fomp ko mu ne dinaa jëf dara de waaye yaa ma gën a mën a faj bi ma am ci 34 jinne ndekkee rafetaayu xale bi ak jëmmu ji mu yor ñu ne kii kay moom ji jabar la kii ko ku am moom macha allah ku nekk am côté bu mu dugg rek ne fa di liggéeyam ndekkee ndaw si buy dox ak yi muy daago yëpp mu ngi ànd ak mbooloo muy dox yaay ji jooy bokkanam seet xale ba léegi ñibbi na France xoolal loolu kon moo tax ñun léeg-léeg nga ñëw fii nga am kenn ku am ñetti jinne léegi kenn ku jinne bàyyi mu ñëwaat keneen ne maa ngi fi de waaw waaye bu dee ñaare pour man nag dinaa dal di mën a xam léeg-léeg lay xaw yu mel noonu waaye xale yi amuñu expérience bi ak xam bi kon loolu dina am lu bari léegi nga dem benn kër fekk benn jinne moo fay nekk mu jàppa doom di ko sëyee jàpp yaay di ko sëyee jàpp maam di ko sëyee muy benn jinne yaay ni am na maam ni am na doom ni am na nga jàpp benn waa ji moom kese lay doon yooyu du yee lu muy am waaye ndeke lu ànd ak loolu yëpp suñu dee góorgóorlu di julli juróom surtout rek ñoom ñu tàmbale néew doole gis ngeen képp ku la wax du ma julli nekk doo jullit képp ku la ne man du ma julli nekk doo jullit ak ku la mën a jur du yéeféer kooku yéen debee ko wax ku dul julli
ak ku ko mën a jul yéeféer la te yéeféeru jigéen bari na Sénégal léegi de ak yéeféeri xale yu góor sëñ Mansour Sy dama am benn ak mu wax benn waxtaan bu am solo mu ne xale yu góor yu bari de ci Sénégal ku leen rey de naan rey nga julit mais julit ba am tur dong la waaye itam ñu bari ku leen bàyyi dañ ne bàyyi nga fi yéeféer bi ndax ko am day julit day bàyyi éle ko du julit parce que Iblis dafa ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ma gën a mën a néewal doole sa biir xeet mooy ñuy julli juróom yi ànd ak jàpp su ko defee toujours man damay seey du ma am kàttan moo tax gis nga jigéen bu muy bëgg a yàqare day fee bi ngay fàtte waxtu wi wala nga julli ngay jànnaxe moo tax ñu ne soo bañee loolu aw dal la del julli mbooloo góor yi jullee jàkka ja lu coo am rek demal julli jàkka ja soo ko defee am na jëmm joo am na jàkka ja boo jàkkaloon foog sa jini daw am na biir mbooloo yi yéen jigéen yi yéen nekk biir kër yi yaay mbaa maam mbaa bàjjen ne kaa leen julli jigéen ñëpp bokk julli kër gi kay jiite day toog seen diggante ngeen julli mbooloo seen ko dee def rek su ngeen bay teg alxuraan rek léegi kër gi neex léegi waaye malgré yéen a ngi yéen jigéen ñi da ngeen toccomi ko rafet bi affaire yi fi topp affaire yi fii daf leen tuñi benn après su ngeen demee may ndey ji dikk mbaa ngeen dem takk tisbaar jot nga ne ah yàlla baax na man daal tàyyil naa may di li ngeen jàpp julli yéen koy def wax leen yéen koy def ngeen tàyyil naa njàpp fii mu ne nii nga bàyyi noonu tàkkusaan doo ko julli tisbaar doo ko julli léegi sax nga ñibbi sax coona rey tisbaar rey tàkkusaan rey timis rey gee yéen dañ koy def jigéen ñu bëri ngi fi même ak góor yu bëri day dem màggal duñ julli waxtu yi day dem màggal laa wax duñ julli waxtu yi ñu bëri ngi góoru jigéen day dem gàmm duñ julli waxtu yi duñ ko faale sax faale wuñ loolu naan sëriñ bi rek moo ko yore te lii yëpp du diine sëriñ bi islam da doon jàngale yàlla doon wane loolu mu doon wane yàlla la soo koy seet nga bokk fale bokk ak moom tus moo tax may wax ne sëriñ saa ngi aw loxo ndey joor jaar yoon mu yaatu weex tal war a façon naari góor yi wee départ ci 4 heures du matin ñu ngay rëppal di wéy taalibe yi ba dañ toog ba 10 heures war mbaam pénte mu ñu egg ñaan fa ndox ñaan fa lekk dagg fa waxtaan soo ko départ ne dañu war dab sëñ si déedéet lii mooy suñu diggante suñuy mag ñi baax ñi wéy nañu ak diine de waa ñu toog gëm laïcité gëm caay-caay Sénégal tey fu tey fii may wax ak yéen ñàkk na ñetti yëf ñàkk bu wér aw ma ci sëkk sakk te ku xam seetlu am yëg-yëg di nga ànd ak man ci lii ma wax Sénégal tey ñàkk nañu kilifa diine buy taxaw seen kanam di leen ne kaanu jëm ci yàlla lii moo neex yàlla lii moo nakar yàlla lii moo yoon Yàlla Muhammad kaa leen ñu aw ci Sénégal ñàkk na ko tey ku ko fi wax na ku ko fi am na gis ku ko fi gis na wax leen kan la kenn moo doon jéem loolu mi Alaaji Abdou Aziz génn àdduna lu xewante nguur gi mu wax li xew taalibe yi mu wax rey nit bu amee mu wax jikko ju bon bu amee mu wax tarixa yi bu ñu xeexee mu wax moo nekkoon pompier bi yàlla doon leeram ci barsax kooku Sénégal ñàkk nañu loolu léegi kilifa diine bu teg tànkam ci alxuraan sunna yonent bi jëfe sariya bi di ci woo taalibe yi guddeeg bëccëg di ko wax ci télé yi di ko wax ci xew yi di ko wax ci daje yi mu xar ci tànk tubóyam Sénégal amatu ko léegi benn ngoo ñaar politicien kii politicien bu baax bu jub bu dëggu ci ay xam xool intérêt réew mi xool intérêt peuple bi tege leen ci loolu bañ a topp boppam bañ a topp bakkanam amatuñu ko maa ko wax kan ngeen ko fi gis wax leen wedem ngeen amuleen ko de xool intérêt réew mi fu mu bëgg jëme Sénégal xool intérêt peuple bi nit ñi lii na ci ay coono seeraay bi Sénégal seer jafe bi Sénégal jafe liggéey ni mu fi jafee dund bi ni mu jafee jikko yu ba ni mu xew te yëpp politique ñoo ko indi ban politicien la ñu war a mën a am ban politicien ban leader politique ba réew mi baax ba réew mi jub ba politique bi am yoon amatuñ ko ñàkk nañ ko te balaa ñu ko amatee yàggaan ndax ku tubaab yar jël ci ko tubaab donc ku fa ramadan yar jël ko fa ramadan yi donc wérante amu ci te gars yi nag ñu ngi documenté wu ci tubaab bi ñu ngi roy tubaab bi
kuy takk jabar tubaab muy takkee nga yore takk am ñaari doom ñetti doom sa jabar yem ko wala benn jabar koo ci gis caaxaan lay humbal maa leen ko am na daane alxuraan sunu daara alxuraan bu nekk fii ci Padoa ren jii juróom-ñaar fukki xale jigéen ñoo fa tari alxuraan dégg ko rajo yi di ko wax mais benn daara bu amoon njuum te rajo yëpp dañuy di ko wax lu wax Sénégal si wàllu bon rek mooy seen mbir sunu daara bi nekk fii ci buun 81 at diggante góoru jigéen ñoo mokkal alxuraan ren dégg ko rajo yi di ko wax dégg ko télé yi di ko wax te bu ne nga dégg waa ji jabaru baayam moo ko nopp na jabaru baayam ak waa ji doxal na rakkam ak waa ji biiral na doon ni jaayam ak waa ji nopp na jabaru baayam ak yooyu ngay dégg rek maanaam média Sénégal yi lu bon la ñu sax war a wax lu bon la ñu gën a mën a siiwal lu baax lii ma ne ñu baax la ku ci ne boo doon génne rek barabu diine yi di nga am barab yu baax yu bari yu mën a nettali waaye déedéet parce que ay faramato ñi ci ginnaaw ak yu bon a bon toujours nag ñoo leen di jàngal toujours réew yu mel Sénégal dese ay jikko yu baax nañu fee ba yàq jikko nit ñi loolu programme la tubaab lañu def film bu gën a bon ci film yi indi ko fii dem ci bon rajo yi wala télé yi fay film bay dox waaw jikko yu bon yi ñu ko siiwal yëpp ay gars yi ñoo ne seen ginnaaw di leen financé leen ko jox suñu journaux yi boo leen seetloo siiwal lu bon wax lu bon mën nga ne bis boo ngi jàng sunu Sénégal di nga fekk lu bon ñu ko siiwal waaye yu baax ñu di ko siiwal déedéet soo demoon tey benn gàmm wala benn màggal déglu ci wax ju rafet bu kilifa bu wax bu télé ba ñëwee day fomp yu bari waaw mbaa rajo ba ñëwee day fomp lu bari journal boobu du tudd yu baax ya ma ne Sénégal dañ ne woon ministère de l'éducation nationale éducation mooy ànd ak jàngale waaye bañ ko dajee tasee éducation dem fale enseignement dem fale lan moo xew kon dama ne ñun foog ñu delluwaat sunu mbaax Sénégal dëkk yu ñu daan wax ne ñoo gën a baax ay jikko ci la bokk waaye ñu ngi wax ne depuis fukki at ak juróom ak léegi Sénégal mu ngi ñàkk jikko ñàkkin bu yéeme parce que kilifa diine bu mag la ñu toogal de waxtaan parce que mu xaw na jooy keroog nee na wóor na ko ne fukki at ak léegi Sénégal ñàkk na fi jikko façon mu ñàkk boo xam dafa yéeme kilifa diine mag la de bu jiitee mbooloom bari mu ne fukki at ak léegi Sénégal ñàkk na fi jikko yu baax ñàkk bu yéeme fukki at ak léegi Sénégal def na fi ay njaxas ak caaxaan yoo xam ne kenn xamul lu mu toll fukki at ak léegi Sénégal dem na ci port demin boo xam ne yéeme na man ne ko waa sëriñ bi loolu nga xam mu ne dama mënta wax rek mu ne wu ma wax rek waaye lii de teg naa sama bët te ñii may wër wan naa leen ko ba ñoom ñëpp ñu gis ko ne ñett yi fukki at ak léegi Sénégal da ci am lu yéeme ma ne ko mais yéen ñi sëriñ si am nga ci part de responsabilité mu ne weddiwuma ko ma ne ko donte kay yii nga yëpp ne nguur moo koy sooxat nguur moo koy doxal nguur moo koy dimbale kon yii nit ñi tubaab du jógee fële defal suñu réew mi arab du jógee fële defal suñu réew mi chinois du jógee defal suñu réew mi suñu réew la noo koy defar diine suñu diine ñoo koy defar mbokk ko suñu mbokk la ñoo koy defar bu nu xaaree keneen moo koy defar suuf la jëm te wér suuf la jëm wéru suuf la jëm tubaab du dimbale kenn daal lépp tubaab lu mu dugg intérêt moo tax mu ci dugg kese Kadhafi dafa yàgg naqar tubaab bi at mu ne mbooloo mu daan dajale di woote ci lislaam musul nekk tubaab bi Libya 6 millions la juróom-benn million la liggéey ba mu koy liggéey mu neex noonu lool neexul tubaab bi pétrole gu bari ga gaz gu bari ga neexul tubaab bi moo tax tubaab bi teel a ànd ak ña ma nekk pour nañ ko rey xoolal Syrie ak Yaman amuñu dara ku ci nekk yaa ngi rey mais benn tubaab waxuñu dara parce que Syrie amul dara Yaman amul dara Syrie président bi mu ngi ci suufu tubaab bi Yaman président suufu américain yi lu ñu mën a def kenn du wax dara kon yàlla mi ubbi bët ba borom bët mën a gis yàlla wan suñuy bët yi ba ñu gis te yàlla miy téye tànk bi nit bay tarxiis yàlla téye suñu tànk bay tarxiis yàlla miy wan nit bi nga jafandu dëgg yàlla ba ñëw jafandu ci dëgg
yàlla miy may nag jàmm ak wér yàlla may jàmm mooy nu wér yàlla may mujj ko rafet yàlla may ñu mujj ko rafet maa ngi dénkal sama bopp den dénk ne réew mii suñu réew la ñoo koy defar diine bii suñu diine la ñoo koy topp ba mu wér jaamu suñu borom mbokk gi suñu mbokk la ñoo koy defaraat ba mu wér ñu saxal ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu